bismillah suñu bindub tey ñu ngi tamlee ci faslun fil imaani bil qadari alladi laa yuwajjihu ila naazimi shay'an min al kadari faslun li ab dog la fil imaani ci gëm bil qadari ci dogal ba alladi ba nga xam ne laa yuwajjihu du jubale ila naazimi jëme ci aji nose ji shay'an dara min al kadari ci nax-nax waaw dog bii day jàngale nan lañuy gëme dogal waaw mu ciy waxal nag li ko suñu borom may ndax bi muy taalif téere bi dafa fekk mu jege yàlla boromam lool léeg-léeg it muy wax yoo xam ne diggam ak boromam la ay may yu mu ko may ak it lu mu ko defal moo tax mu wax ne dogal bi du jubale dara lu ko neexul jëmale ko ci moom mi taalif téere bi te mooy Sëriñ Tuubaa mu ne imaanukum seenug ngëm bi qadari rahmaani ci dogalub aji yereme ji al akrami ki gën a tedd al muammini tey aji wóoluloo al mannaani tey xiiwalaakon tasdiqukum mooy seenug dëggal bi anna kullama ci niki lépp loo xam ne waqaxa tabina mooy xew na rek fii sirrin ci lu nebbu aw fii alanin wala ci lu feeñ xaysu yaqaxu fu mu mën di tabbi mooy fu mu mën di xewe bi ilmi rabbina nekk na ci xamug suñu borom wa bil iraada ak ci nameelam wal qudrati ak kattanam allati nga xam ne turi dana feeñal wala dana wone ifaada jëriñu nee na yéen ndaw ñi ni ngeen di gëme dogal di ngeen di dëggal ne lépp lu am rek ak fu mu mën di amee moo xam lu nebbu la moo xam lu feeñ suñu boroom xamoon na ko te it def koo neex te itam moo ko dogal maanaam amul dara loo xam ne rek day jékki-jékki am rek wala sabab amal ko te du daa neex suñu boroom xamoon na ko neex na ko te it moo ko dogaloon dogal ne ab sangam buñ ci àggee nangam ak nangam dina am waaye amul dara rek loo xam ne day jékki-jékki rek am wala mu am rek ci sabab rek amal ko te suñu borom dogalu ko déedéet lépp lu am rek suñu borom moo ko dogal sabab yi nag da ciy jaare rek bu am waaye fekk suñu borom moo ko dogal te xamoon na ko itam bu yàgg-yàgg te itam moo ko da koo neex moo xam nag xayran aw yiw la kataati ibadillahi niki toppug leen ci jaami yàlla yi aw aksaho wala safaan ba ka saa yi niki jëf fil manaahi ca tere ya aw kaana wala mu nekk xulwan di aji neex ka thawaabil muslimin niki peyug julit ñi wala nga ne niki yoolub julit ñi aw kaana wala mu nekk mu randi aji naqari ka iqaabil mujrimin niki mbugalam kaccoor yi fa kullu shay'in lépp lef xat jaraalul daw na fi zaahirin ci lu feeñ aw baatinin wala lu nebbu qadaru rabbi dogalub saa borom la alqaaxi kay aji not lépp lu am rek kon da ngay gëm ne yàllaa ko dogal ak lu mu mën di doon moo xam daa doon lu baax moo xam daa doon it luñ taamu wut mel ni julit ñi nga xam ne dañoo doon ay julit di topp yàlla di ko jaamu di sellal suñu borom moo ko dogal ca ñoom jaaral leen ci yoon woo def leen ay julit ñi weddi yàlla itam doon ay yeefar di ko moy duñu ko topp di def lu naqari loo xam ne yàlla da koo tere doonte la ñuy def yàlla da koo tere itam yàllaa ko dogal ci ñoom nga xam ne ki gën a baax ci nit ñi yàllaa ko def mu gën a baax waaye ki gën a bon ci nit ñi itam yàllaa ko def mu gën a bon rek Seydina Muhammad mi nga xam ne mooy sangu bindeef yi doon ngeen ji bindeef suñu borom la neex mu gënal ko waaye ba ko suñu borom di gënal sax taxu fekk gu doon mu defal yàlla dara waaye suñu borom la neex rek mu tan ko gënal ko ci coobareem ak kattanam iblis mi nga gis itam mu doon ku kàccoor weddi suñu borom mooy ko di woote jëme ci mooy yàlla loolu itam suñu borom moo ko dogal ca moom rek waaw julit ñëpp it ñi ci gëm yàlla di jaamu yàlla dogalab suñu borom la waaye ñii mooy yàlla di ko weddi itam dogalab suñu borom la waaye nag suñu borom bi mu ko dogalee ba pare doom aadama sabablu rek la ci am waaye yàlla nag mooy dogal lépp
waaye nag nit ki comme que xamul li yàlla dogal ci moom sabab lu rek a ko war la ca des nag mu bay kook yàlla lépp lu mun doon moo xam lu neex la bu mel ni aljana sax yàllaa ko dogal donte lu naqari itam lépp suñu borom a ko dogal rek waaw moo tax mu daal lépp lu xew lu mu mën di doon moo xam lu nëbb la moo xam lu feeñ la dogalum suñu borom la mu ne qadaruhu ab dogalam qaada womat na almuna mébat ya bila kadar ci lu dul nax-nax liman ñi la ki nga xam ne yuxibu dana ko sopp wa maxaate mu far xanxu walif ko ab daral lor ya qadaruhu ab dogalam moom yàlla saaqa mang na alxiqaab mbugal wal xisaab ak regle mooy xisaab rek li xayri man ñeel ko dul ka nga xam ne yuxibuhoo dana ko sopp maxal ijaab ànd ak kiiraay am dogalab suñu borom mooy seet ku ko neex rek moom suñu borom ku ko neex rek mbuumatal la ay xiiwal yoo xam ne du ànd ak ay nax-nax du ànd ak lor du ànd ak jafe-jafe ba tey ci dogalamit ci lay seete keneen koo xam ne itam neexu ko mu dogal ci moom mbugal ak xisaab ak kiiraay waaye lépp nag moom yàlla moo koy def rek moo koy dogal donte nit a ngi sabablu di yëngal ay ceram ngir mbir waaye la cay juddoo moom suñu borom moo koy dogal wajaba war na al imaanu gem anal asaraani ki jeexit li rabbina ñeel na suñu borom wala yakkoonu waaye du nekk lil wara ñeel bindeef laysa yakkoonu deet muy nekk fii jamiil aalamiina ci mboolem bindeef yi mu assirun aji jeexital fii asarin ci jeexit maa jumu mën di doon saa lii al yaqiin mooy ak kóolute nee na kon daal war na ci jullit bi mu gëm ne amul kenn kuy jeexital ci lenn kudut suñu borom rek mooy jeexital ci lu mu mën di doon nga xam ne amul ci bindee fi kenn ku mën a jeexital kudut yàlla ki dem bu ak foofu nag nga xam ne jàpp na ne dara mën da am lu dul suñu borom a ko dogal ngëm gi ak foofu moom la ñuy wax yaqiin waaw nga xam ne da ngay gëm ne sawara sax moom la ñu gis muy lakk waaye sawara du lakk yàllaay lakk ndox mooy moom la ñu baaxoo ku ko naan mandi waaye fi ne ndox mandilul suñu borom mooy mandil aw ñam mooy regal moom la ñu baaxoo gis ku ko lekk reg waaye ñam mën da regal kenn bu ca suñu borom gënee loxoom kon suñu borom mooy regal ki ngëm ak foofu nag loolu mooy yaqiin waaw nga xam daal jàpp na ne dara mën da jeexital ci mbir lu dul suñu borom loolu la ñuy wax ngëm gu ak ci yaqiin nga xam ne yi ci des yëpp moom ay sabab la rek waaye suñu borom moom mooy dogal fi ne sawara gis ngeen sawara wa ñu dugaleen Ibrahim waaw ba suñu borom namut Ibrahim lakk sawara wa mënu koo lakk gis ngeen sawara yu ñu dugaleen Sëñ Tuubaa bi ñu ko yóbboo ci géej gi waaw ba suñu borom namut sawara wa lakk Sëñ Tuubaa sawara wa mënu koo lakk ak yu bari yu mel noonu yoo xam ne day am lu baaxoo def mbir ba pare te du ko def bu ca suñu borom àndut waaw kon yooyu ay sabab la rek waaye nag lépp lu am rek suñu borom moo ko def am nag ay sabab yu muy jaare ngir àdduna bi mën a normal leen lu nekk ku ko bëgg jaar ci yoon wa ñuy jaar bu mën koo am waaye nag teewul ka koy sottil ka koy def moom ka koy dogal kenn rek la muy suñu borom subhaanahu wa taala kon bunt boobu bunt bi nga xam ne mooy bunt bu njëkk bi di wax ci imaan gëm ak li aju ci gëm foofu la yem bunt bi ci topp mooy buntum ñaareel bi di wax ci islaam kon dinañu mën a taxawlu foofu incha allah bu ko defee buñ jogaatee ñëw ci buntub ñaareel bi muy baabun fil islaam waaw lépp lu ci jub ñu ngi koy sant yàlla lépp lu ci deng nu ngi koy jéglu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu